ndax xam ngeen ni ci internet mën ngeen fa gagné ay millions yu bëree bëri bés bu jot ndax xam ngeen ni ci internet tey am na ñoo xamante ni ñu ngi seen kër yi toog seen néeg yi yor seen téléphone kese wala seen ordinateur di gagné xaalis bu dul jeex lépp ci internet ndax xam ngeen ni tey am na liggéey yoo xamante ni soo koy def ci internet soxlawul sax ngay déplacé wu soxlawul itam ngay dem di wax kenn naan ko jëluma liggéey wala jox ma benn liggéey. asalaamaaleykum dalee nag jàmm ci Xarala académie mbokk seen Xarala académie tey suñu vidéo dañoo ñëw ci lu am solo mooy naka nga mën a def ba gagné xaalis ci internet naka nga mën a def ba liggéey ci internet naka nga mën a def bay joxe dépense wala ngay faj say soxla lépp ci internet. di leen wax ne tey 5 astuces leen di jox wala 5 points yi nga xamante ni moom la leen di jox tey loolu yëpp ay points yoo xamante ni yu baax la tamit ay points yoo xamante ni leen di may ngeen mën a gagné xaalis ci internet. bu leen fàtte abonné ngeen partagé wala vidéo yi ngir ñëpp mën si jëriñ léegi nag lan ngay soxla ngir mën a liggéey ci internet ndax am na ay liggéey yu bëri yoo xam ne am na ci internet bi waaye liggéey yooyu nag njëkk nga leen di am wala njëkk nga ciy mën a bokk daa am loo xamante ni da ngay soxla bu si njëkk bi moom mooy temps nga am tuuti temps moo xam 1 heure de temps wala 2 heures de temps par jour deuxième bi stop moom mooy mbir mi nga nangu cee def farlu maanaam nga nangu cee def effort boo xamante ni moo lay may tey nga mën ci am xaalis léegi xam ngeen ni ngeen soxla lépp bu si njëkk bi moom mooy lan mooy nga nekk freelance maanaam koo xamante ni da ngay liggéeyal sa bopp ndax tey bu nekkee da nga nekk freelance nga am xam-xam moo xam designer nga wala moo xam développeur nga wala marketeur nga wala lu mu mënti nekk xam-xam boobu nga am mën nga ko jaay ci internet ndax am na ay sociétés yu bëri tey dañu am ay soxla wala am na ay site yoo xamante ni tamit mën nga fa dem nekk freelance lu si mel ni Upwork freelance wala site yu mel noonu donc bu njëkk moom mooy lan mooy nga nekk freelance. deuxième mbir moom mooy lan mooy nga am benn blog wala site boo xamante ni da nga koy monétiser tey bu nekkee da nga am benn blog ci internet bi di bind ay article di wax ci ay sujet blog boobu noonu mën nga ko monétiser maanaam mën nga ko def loo xamante ni da lay jural xaalis benn mën nga bind article yoo xam ne day fay wala ngay bind article yoo xamante ni da nga ciy defaale ay produits par exemple tey nga nekk ci benn domaine boo xam da nga am looy jaay nga bind article yoo xamante ni sa produit yooyu da nga koy dugalaale si biir boobu mooy deuxième bi mu nekk loo xamante ni lu am solo la troisième bi nekk loo xamante ni ku nekk ñun mën na ko def mu nekk lu yomb mooy dañ lay fay ngay participer ci ay sondage wala ngay remplir ay formulaire ndaxte am na ay sondage yu bëri yoo xamante ni ci internet bi boo ci participer nga wax ni man participer na ay sondage boobu noonu dañu ciy fay loolu mu nekk loo xamante ni lu yomb la ku ci nekk ci ñun mën na ko def quatrième bi mu nekk képp koo xamante ni amul compte TikTok wala nga am Instagram wala YouTube war nga mën a def loolu mu nekk lu yomb moom mooy lan mooy tey bu nekkee da ngay def ay vidéo nga jéem wut ay partenaire comme par exemple tey ngay def ay vidéo di wax ci wàllum téléphone yu baax yooyu mën nga nekk partenaire CCBM moom noonu publicité yi ñu doon def di ko fay télé bi am na partie boo xamante ni mën na def sa jox yow boo defee vidéo nga waxaale ci ñoom maanaam publicité boobu ngay def loolu c'est très important. dernier point bi cinquième bi bu nekk point boo xamante ni bu am solo la boo xam ne jàppale na ci ñu bëri mooy nga def e-commerce maanaam di jaay ci internet e-commerce nag wala commerce de manière générale bu ñu ko waxee ñu bëri dañu yaakaar da nga yor say produit yor say magasin waaye tey ci internet bi mën nga jël image benn produit kese nga xam fi ñu koy jaayee waxtaan ak jaaykat boobu nga publier image boobu noonu nga am ci commande nga dem jëli produit bi dem livrer ko donc tey e-commerce bi nga xamante ne mën nga ko def ci internet bi soxlawul sax ngay am boutique wala sa place foo xam ne nga fay denc say magasin say marchandise. waaw mbokk yi doon seen Xarala académie tey yaakaar naa ne jëriñ ngeen ci vidéo bu baax a baax ñëw nañ ci vidéo wax leen 5 mbir yoo xam ne suñu ko defee da ngeen mën a gagné xaalis ci internet bi lu ma leen di gën a conseillé nag bu nekkee ngeen bëgg si liggéey day jël temps te tamit dafa laaj ay effort bu leen yaakaar tey da ngeen ñëw commencé tey am xaalis tey loolu mënul nekk donc jël leen seen temps lu ci gën a am solo mooy wut leen ay compétences xam-xam yoo xamante ne tey di ngeen ci mën a liggéey ñi ki mel na lu ci mel ni par exemple tey design développement marketing wala domaine yu mel noonu wala nga jàng e-commerce bu baax a baax bu leen fàttee abonné partager vidéo